foofu alaay mën naa mais du ko déglu. bu ngeen yaakaaree ne parce que ñoom bu ñu yaakaaree ne mën nañoo déstabiliser yéen a ngi nax seen bopp. bu ñu yor contrôle la. man laa ma leen ay commentaire ak ay waxu dof yi daf may gën a jox foofu. lijjantiwuma la man lijjantiwuma la. loo bu dem fu sori. maanaam boo yoree commande bi yow. mën nga lire commentaire mën nga couper commentaire mën nga di laaj couper say commentaire li ngay wax nit ñi danañ ñàkk jom 270 personnes ñoo nekk ci kaw ñi fi newoon ñoo fi nekkaat rek. dañuy toog déglu amuñu choix. ba pare man Lo TV woowu ma la kaay suivre ma Bakary woo ma yow yéen a ñuy suivre yéen yéen ko xam. yow yaa xam nit ki man xaw ma la ba pare yow yaa may saaga ay commentaire man. jàkkaarloo man xaw ma la. yow yaa may suivre daal ay bañ Modou Lo woo. ñooñu Dakar ñooñu di saaraat. maa xamal leen nag Modou Lo dañuy ñëw si TikTok bi te jëlee Modou Lo sax seen communication baaxul c'est-à-dire moo tax ñoom seen supporters yi violent nii comme ça amuñ cardio ñooy supporters yoo xam dañuy saaga te ku bokkul ak ñoom avis même ponkali jege Modou Lo dañ naan dafa bañ Modou Lo ñoom ils sont comme ça mental boobu lañ yor là c'est un mental de fou en fait. on s'en bat les couilles. moi je me de vrai man moom li ma war a wax danaa ko wax dana fu kenn du ma ko empêcher pare. Malien pare. ok continué ci Ada Fass ak Eumeu Sène. Malien avant Ada Fass ak Eumeu Sène damay ñëwaat ci Modou Lo Sa Thiès. déglu ma bu baax li ma lay wax. état de forme bi Modou Lo yor. ok ñëwal maa ngi lay déglu. ma ne état de forme bi Modou Lo yor. baax na ci Modou Lo. état de forme bu Modou Lo yor am na ci doole. Modou Lo biñ gis. dañ naan forme bi baax na lépp baax na waaye ndax boo tëjee Sa Thiès ci côté bi doo def comparaison léegi fu ñu defee comparaison rek automatiquement da nga naan mais Modou Lo li mu yor ci poids nii baaxul lu tax parce que yaa ngi gis ne Sa Thiès mii am na doole am na masse bu dee xam nga sport da ngay comprendre ne masse doole moo koy déplacer day mel ne mambay dem jim pour mu yëkkati poids wu 100 kilos li mu yëkkati poids bi masse la doole moo ko mën a yëkkati waaye jàppal ne masse boobu ñuy yëkkati inconscient la masse bu dul xalaat la muy poids bi ñuy yëkkati du xalaat yaa koy diriger du xalaat poids la yaa koy yëkkati léegi mën na la Modou Lo am na doole waaye amul masse kon pour Modou Lo yëkkati maasu Sa Thiès te Sa Thiès daa am maas am doole muy ñaari affaire mooy am na maas ba pare am doole Modou Lo am doole te amul maas kon foofu bu la xool deux yi Sa Thiès am na fa ñaari point mooy pour Modou Lo déplacer Sa Thiès foofu mu yëkkati doole foofu mu yëkkati maasu Sa Thiès mais maasu Sa Thiès boobu noonu lu tax Modou Lo du ko gaaw a mën a yëkkati parce que Sa Thiès day samp dooleem pour bañ maas bi jug kon ci altercation maanaam ñoom ñaar ci confrontation ñii Sa Thiès mooy ëpp avantage waaye loolu nag du déterminer ñu ne li tax Modou Lo indiwul maas lan mooy stratégie wu Modou Lo ñu ne la probabilité yi war a mën a nekk ci préparation wu Modou Lo ñu ne lan moo tax mu indi poids bi kon Modou Lo amul xalaat ne dafa war a jàppanteeg Sa Thiès direct ci fraîcheur déedéet dafa war a indi adapté combat boo xam ne day ànd ak xeex ak déplacement doo laal sama ngemb ba à l'usure ba Sa Thiès xaw a vide su boobaa bu jàppanteeg Sa Thiès mooy moment bi Sa Thiès di bëgg di récupérer di seral sonnam bu boobaa Modou Lo mën na def différence wala wa ilaa Modou Lo touché ko ba nekk ci moment wu vulnérabilité Modou Lo daw bëreeg moom daan ko ci loolu lañ fi wax léegi waa parcelle na ñun loolu waruñu koo wax pour quelle raison ñoom ñooñu moom dañuy analyser ñoo xam ne booy wax Sa Thiès lakinam ñu kontaan. dañuy analyser Modou Lo lakinam da nga bañ Modou Lo man mënuma comprendre genre. yow li nga yow. xaaral ma ñëw rek man sport laa wax ba ñi may wax mooy ku ci dund sport li may wax ni doo ko xam déjà ku ci dund sport li may wax doo ko xam benn deuxième point bi mooy Sa Thiès. ma ne le poids bi Sa Thiès yor baax na ci moom pour les 5 premières minutes
poids bi Sa Thiès yor baax na ci moom pour les 5 premières minutes ci kaw ñoom ñaar 5 premières minutes rek mën na durer 10 minutes mooy ñu lay too laalante wuñ kon loolu duma ko compter li may compter mooy accrochage bi les 5 premières minutes poids bi mu yor pour Sa Thiès utiliser jus maanaam cardio plus vite fatigue dal ko plus vite mooy gën a yomb mu dal Modou Xarañ Lo donc day laaj poids bi Sa Thiès yor masse bi mu yor oui masse bi mu yor faut mu trouver un retenu faut mu trouver stratégie boo xam ne ni dafay adéquate que bis bu jàppanteeg Modou Lo combat bi dafaa war a yem. kon dañuy wax ne la y a ce qu'on appelle des avantages et des Sauf Alaaji Matar Lo di ko dénigré. bu ngeen yaakaaree ne parce que ñoom bu ñu yaakaaree ne mën nañoo déstabiliser yéen a ngi nax seen bopp. ñu ñoo yor contrôle la. ñu dem ci Ada Fass ak man laa ma leen ay commentaire ak ay waxu dof yi daf may gën a jox foofu. lijjantiwuma la man lijjantiwuma la. loo bul dem fu sori. dëgg la de maanaam boo yoree commande bi yow. mën nga lire commentaire mën nga couper commentaire mën nga di live couper say commentaire li ngay wax nit ñi danañ ñàkk jom 270 personnes ñoo nekk ci kaw ñi fi newoon ñoo fi nekkaat rek dañuy toog déglu amuñu choix. ba pare man Lo TV woowu ma la kaay suivre ma Bakary woowu ma yow yéen a ñuy suivre yéen a xam. yow yaa xam nit ki man xaw ma la ba pare yow yaa may saal ay commentaire si man. jàkkaarloo la. xaw ma sax na temps man xaw ma la. yow yaa may suivre naan ma ay bañ Modou Lo ak ay. ñooñu jaaxaloo ñu ngi leen di siyaaraat. maa xamal leen nag Modou Lo même ñi ñëw si TikTok bi te jege Modou Lo sax seen communication baaxul c'est-à-dire moo tax ñoom seen supporters yi violent nii comme ça amuñ cardio ñooy supporters yoo xam dañuy saaga te ku bokkul ak ñoom avis même ponkali jege Modou Lo dañ naan dafa bañ Modou Lo ñoom ils sont comme ça mental boobu la ñu yor là c'est un mental de fou en fait. moi je me devrait man moom li ma war a wax danaa ko wax nee na kenn du ma ko empêcher pare nga. Malien pare nga. Aja continué ci Ada Fass ak Eumeu Sène. Malien avant Ada Fass ak Eumeu Sène damay ñëwaat ci Modou Lo Sa Thiès déglu ma bu baax li ma lay wax état de forme bi Modou Lo yor. Aja ñëwal maa ngi lay déglu. ma ne état de forme bi Modou Lo yor. baax na ci Modou Lo. état de forme bu Modou Lo yor am na ci doole. Modou Lo biñ gis. dañ naan forme bi baax na lépp baax na waaye ndax boo tegee Sa Thiès ci côté bi doo def comparaison léegi fu ñu defee comparaison rek automatiquement da nga naan mais Modou Lo li mu yor ci poids nii baaxul lu tax parce que yaa ngi gis ne Sa Thiès mii am na doole am na masse bu dee xam nga sport da ngay comprendre ne masse doole moo koy déplacer day mel ne mambay dem gym pour mu yëkkati poids wu 100 kilos li muy yëkkati poids bi masse la doole moo ko mën a yëkkati waaye jàppal ne masse boobu ñuy yëkkati inconscient la masse bu dul xalaat la muy poids bi ñuy yëkkati du xalaat yaa koy diriger du xalaat poids la yaa koy yëkkati léegi ma ne la Modou Lo am na doole waaye amul masse kon pour Modou Lo yëkkati maasu Sa Thiès te Sa Thiès daa am masse am doole muy ñaari affaire mooy am na masse ba pare am doole Modou Lo am doole te amul masse kon foofu bu yoo xool deux yi Sa Thiès am na fa ñaari point mooy pour Modou Lo déplacer Sa Thiès foo mu yëkkati doole foo mu yëkkati maasu Sa Thiès mais maasu Sa Thiès boobu noonu lu tax Modou Lo du ko gaaw a mën a yëkkati parce que Sa Thiès day samp dooleem pour bañ masse bi jug kon ci altercation maanaam ñoom ñaar ci confrontation nii Sa Thiès mooy ëpp avantage waaye loolu nag du déterminer ñu ne li tax Modou Lo indiwul masse lan mooy stratégie wu Modou Lo ñu ne la probabilité yi war a mën a nekk ci préparation wu Modou Lo ñu ne lan moo tax mu indi poids bi kon Modou Lo amul xalaat ne dafa war a jàppanteeg Sa Thiès direct ci fraîcheur déedéet dafa war a indi adapté combat boo xam ne day ànd ak xeex ak déplacement ab doo laal sama ngemb ba à l'usure ba Sa Thiès xaw a vide su boobaa bu jàppanteeg Sa Thiès mooy moment bi Sa Thiès di bëgg di récupérer di seral sonnam bu boobaa Modou Lo mën na def différence wala wa ilaa Modou Lo touché ko
ba mu nekk ci moment wu vulnérabilité Modou Lo daw bëreeg moom daan ko ci loolu lañ fi wax léegi waa parcelle na ñun loolu waruñu koo wax pour quelle raison ñoom ñooñu moom moomuñu dañuy analyser waruñu koo wax. ñoo xam ne booy wax Sa Thiès lakinam ñu kontaan. dañuy analyser Modou Lo lakinam da nga bañ Modou Lo man mënuma comprendre genre. mais yow li nga yow. xaaral ma ñëw rek man sport laay wax ba ñi may wax mooy ku ci dund sport li may wax ni doo ko xam déjà ku ci dund sport li may wax doo ko xam benn deuxième point bi mooy Sa Thiès. ma ne le poids bi Sa Thiès yor baax na ci moom pour les 5 premières minutes. poids bi Sa Thiès yor baax na ci moom pour les 5 premières minutes ci kaw ñoom ñaar 5 premières minutes rek mën na durer 10 minutes mooy ñu léewtoo laalante wuñ kon loolu du ma ko compter li may compter mooy accrochage bi les 5 premières minutes poids bi mu yor pour Sa Thiès utiliser jus maanaam cardio plus vite fatigue dal ko plus vite mooy gën a yomb mu dal Modou Xarañ Lo donc day laaj poids bi Sa Thiès yor masse bi mu yor. Ah bon? Oui, masse bi mu yor faut mu trouver un retenu faut mu trouver une stratégie boo xam ne ni dafay adéquate que bis bu jàppanteeg Modou Lo combat bi dafa war a yam. kon dañ lay wax ne la y a ce qu'on appelle des avantages et des